loo tuddee laylatul xadar ci réew mi xel yépp dem ca soxna may fii saw mi gëléem ya ak gàtt ya ak ganaar ya ak kabe ya ak addaaya ya ak foyteef ya. soxna Maymunatu Mbàkke soxna Maymunatu Mbàkke nekk leer ci ñaari waajur yu tedd Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak soxna Xadi Silla ñu gën koo xamee ci soxna Xadi Silla Daaru moom soxna Maymunatu Mbàkke mi moom la ñuy rafaatale laylatul xadar ba tax ñu koy woowee soxna Maymunatu borom laylatul xadar 1925 la daal di génne àdduna foofee ca njaareem moom nag nekkoon ku taxaw woon islaam lool koo xam ne yitteem yëpp da koo def ci liggéeyal islaam waaye alquranul karim ba tax ñu xam ko ca loolee moom soxna Maymunatu Mbàkke moo nekk leer ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wàllu am njàngam nag ku ñuy wax Serigne Alxasan Jaxate moo ko jàngal alquranul karim ba mu daal di koy wattu bu wóor gannaaw bi lañ ko jébal Serigne Mouhamadul Fadal Mbàkke mu jàngal ko téere xam-xam yu yaatu tabari lool gannaaw bi nag lañ ko jébal Serigne Moustapha Mbàkke al Karim mu daal di ko yar gannaaw bi fi ku tedd ki làqoo Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom Serigne Moustapha Mbàkke moo ko yar daal di koy taxaw daal di koy féete fépp ba tax na soxna si daan wax naan mosuma njort ni man ak Serigne Moustapha Mbacke al Karim ñoo bokk benn waajur bu góor mu nekk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ngir lan lim ko taxawoon ak fa mu ko féete woon lépp nag defoon ko liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. daare Serigne Mor ma feeru Jurbel gannaaw ba mu matee dem kër ci la ko jébbal Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke ibnu Maam Thierno Ibrahima Faati Mbacke moom nag mu nekkoon koo xam ne ku ràññe woon loolu la ci islaam koo xam ne si ni ku ñëpp bëggoon la ku ñëpp waggaroon ku amoon fulla ci boppam amoon tarbiya lépp loo xam ne ku tedd ki digle woon na ko daan na ko def kéem te lay kàttanam gannaaw bi lañ ci am lu toll ñetti bant bokk na ca soxna Bali Mbacke bintu Cheikh Awa Balla Mbacke ak Serigne Mouhamadou Mahfouz Mbacke ibnu Cheikh Awa Balla Mbacke ak soxna Maam Faati Mbacke bintu Cheikh Awa Balla Mbacke ñetti leer yi leen suñu borom may ñoom ñaar ñi li nga xam ni ñëpp njabootu ku tedd ki lan Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci atum 1952 la daal di tàmbalee dundal laylatul qadr ci ndigal bu ko Serigne Fadilou Mbacke joxoon moom mi nga xam si moo fa nekkoon ñaareelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom soxna Maymunatu Mbacke bintu Cheikhul Xadim nekkoon ku ñëpp xamoon ci alquraanul karim mu fonkoon ko lool daan dundal laylatul qadr ba daan na bokk ci ay waxam sax naan ma fi wàññeekoo ma kenn màggalal benn bis ndelu laylatul qadr gi nga xam ni fonkoon na ko lool moom soxna Maymunatu Mbacke bintu Cheikhul Khadim moo ngi wàcc ab liggéey ci atum 1999 ay atam tolloon ci juróom-ñaar fukki at ak ñeent di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daare Serigne Mor ma feeru